alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi nu santee yàlla sunu boroom julli ci sangu àddina ak sangu alaxira te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi yëkkati nuyoo bu tedd muy jàmmi yàlla ak xéewalu yàlla di ñaan yàlla sunu boroom yàlla na ko yàlla wàccee ci àdduna bi yépp. fa tabarakallahu di nuyu suñu ay soppe yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci Facebook bi yépp, rawatina ci page bi nga xam ni moom mooy Oustaz Modou Fall xam sa diine. ñu nuyu suñu ay soppe yi nekk fépp ci àdduna bi, waaye itam nuyu waa Amérique, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fa tabarakallahu di leen baalu àq, waaye itam di leen ndokkeel di leen ñaanal yal na yàlla defal leen jàmm ci darajay sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñuy nuyoo itam waa Paris, mboolem ku nekk France ñu ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax. noonu la ñuy nuyoo itam suñu ay soppe ya nekk ca Italie, ñaanal leen ñoom ñëpp yal na yàlla defal leen jàmm. noonu la ñuy nuyoo itam waa Espagne duñu leen fàtte, fa tabarakallahu nuyu waa Belgique duñu leen fàtte, nuyu waa Suède, waa Maroc duñu leen fàtte, waa Argentine duñu leen fàtte. ñoom ñëpp ñu nuyu leen tabarakallahu yal na yàlla barkeel leen. waaye itam nuyu sunu ay soppe yi nekk fii ci réew mi di Sénégal, ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla boole leen defal jàmm ñoom ñëpp ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. di leen jaal li nu bokk ñun ñëpp. yaakaar naa boo gisee alxames bi passé defuñu direct, moo tombe woon ak bis bi nu ñàkkoon sëriñ Pam Malick si bu sëriñ Babacar si radiyallahu taala anhu. alxames bi passé lañu ko ñàkkoon, ñu demoon Tiwaawoon nekkoon fa, looloo sababoon defuñu waxtaan wi ci guddi àjjuma bi. ñu di ko jàll waa Sénégal gépp, ndax koo xam ni bi ngay dund nit ñi dañu laa soppoon, nga génn àdduna nit ñi gën laa sopp, loolu mbaax rek moo ko mën. sëriñ Pam Malick nag yàlla dogal mu nekkoon soppee ñëpp soppoon ko, te li tax ñu sopp ko mooy xolam bu rafet ak mbaaxam. wax naa barki démb ma ni àdduna boo fi dee dund da ngay fexe ba am ak ñëpp relation bu rafet. àdduna boo fi dee dund da ngay fexe ba am ak ñëpp relation bu rafet. sëriñ Pam Malick nag fexe na ba am ak ñëpp relation bu rafet. boo demee ci sunu mbokk murit yi, lu nu woote kenn du ko fa jiitu. boo demee ci sunu mbokk catholique yi, lu nu woote kenn du ko ca jiitu. moom daal réew mi lépp lu nu fi woote ci mbaax boo demee da nga fa fekk sëriñ Pam Malick. loolu nag ku bëgg a am way wu rafet bis boo fi jugee fexeel ba am ak ñëpp jàmm.
tariqa yii nu bokk nanu xam ni du tariqa jaasi. dafa fekk ni rek ku nekk am nga yoon woo taamu ne ci ngay jaar. ku nekk am nga yoon woo xam ni ci nga war a jaar pour àgg ca yàlla. am na ñoo xam ne nag yoon wi nu choisir mooy yoon wi nga xam ne ka ko jiite ma nga tudd Seydil Hadj Malick. am ñoo xam ne yoon wi nu choisir ka ko jiite ma nga tudd Cheikhul Khadim. am ñoo xam ne Seydina Limaamu. am ñoo xam ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass. waaye teewul ku ci nekk rek yoon wa nga sóobu soo ko jàppee te bàyyi woo ko rek mu yóbbu la ci yàlla. li bon nag mooy nekk ci sa tariqa ba pare di critiquer tariqa jàmbur. mag ñi li nuy bokk ñoo ko bokk te li nuy bokk ba nu koy bokk kenn fekkewu ko te danoo fexe nag ba rafetal seen diggante. maam Seydil Hadji Malick ak maam Cheikhul Khadim ak mag ñi mel ni ñoom li nu bokkoon muy diini ji danu ko mas di rafetal. fa tabarakallahu Serigne Pape Malick nag nekkoon ku baax. nekkoon koo xam ne ñëpp a ko sopp ndax baaxam. nekkoon koo xam ne ñëpp a ko bëgg ndax yiwam. kon ñu ngi ñaan yàlla mi ko fi jële yàlla na ko yàlla teeroo yërmande. yàlla na yàlla oyofal suuf ci kawam. yàlla na yàlla wanale koog baayam Serigne Babacar Sy. yàlla na yàlla wanale koog maamam Cheikh Seydil Hadj Malick. yàlla na yàlla wanale koog yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñu ngi ko koy ñaanal ak mboolem jullit nag boo xam ne fekk na la ci biir suuf. mbokk yi nanu bàyyi waat xel yàlla. yàlla day bi mu ñu bindee wàccee ñu ci àdduna dara taxul mu wàccee ñu fi lu dul ñu jaamu ko. yàlla bi mu ñuy indi ci àdduna li tax mu indi ñu fi mooy pour ñu jaamu ko. est-ce que ñu ngi jaamu yàlla? loolu mooy question bi. est-ce que ñun ñi ngi jaamu yàlla ak li nuy jàppee jaamu yàlla est-ce que loolu mooy jaamu yàlla? est-ce que dañu ni taarifuni xabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabuduni. yàlla daf ni danga may xam man yàlla soog ma mën a jaamu. soo ma xamul doo ma mën a jaamu. kon naka ngay def ba xam yàlla? xam li la yàlla sant lu ci nekk nan lañ koy defee. xam ni ñuy jàppee. xam ni ñuy sangoo farata. réew mi bari na ñoo xam ne ay magum jëmm lën te mënuñoo sangu farata. am na ñoo xam ni sangu farata ba fii may waxeeg yow mënuñu ko. ndax bu fekkee yow da ngaa sangu cangaayal farata ba pare te bi ngay sangu gannaaw ba nga jàppoo njàppal benn benn. xam nga ci biir sangu farata am na fooy jàppee njàppal benn benn booy tàmbali. am na ñoo xam ni jàpp benn benn boobu ñuy def ci biir cangaayal farata ci biir sangu si danañu fexe ba seen tenq laal dara ci seen awra ci biir cangaay li te bu nu paree noonu la ñuy continuer dem julli parce que jàpp nañ ni ñoom bi ñuy jàpp benn benn ci biir sangu bi njàpp moom lañ mën a jullee. te njàpp loolu pour nga julli ci mu wér day fekk ba nga jàppoo ba pare laalaatoo ci diggante bi sa tenq bi fii xonq-xonq bii laalul diggante óom bi ba ci jumbox bi fii fu ko fi sa tenq bii ne tegg laal njàpp la day yàqu. am na ñoo xam ne nag xamuñu ko. am na ñoo xam ni xamuñu loolu te njàpp li bu fekkente ni bii njàpp li da nga koo jàpp. bu fekkee njàpp li da nga koo jàpp te diggante bi nga jàppoo ba pare avant ngaa génn duus bi sa loxo bi xonq-xonq bi laal na sa awra njàpp loolu mënta julli boo génnee da ngay jàppwaat. kon déjà ñun ni ñuy jaamoo yàlla est-ce que ñun noonu la ñu yàlla sante ñu jaamoo ko est-ce que ñun nii la ñu yàlla sante pour ñu jaamoo ko bu ñu nee julli doo ko def ca waxtu wa te dañu ne julli dafa am heure ni nga respecté sa heure liggéey ba doo biddanti teel a régler sa réveil bu jotee lu mu sedd nga jug
lu mu sedd sedd bu dee Europe nga jaar ci galas gi parce que yaa ngi yaakaar salaire weer moo tax nga respecté ki nga ko séqal muy tubaab bi ngay liggéeyal. yàlla moom jox la heure ne la bu 4h30 jotee jugal ak lu nelaw yi neex neex jugal jox ma sama ñaari rakk yi ma moom ci yow li ma la sant bariwul jullil boo paree tëddaat nga ni ko yàlla du ma jug. mu ne la liggéeyukaay ba nga ni ko bu ma jugul du ma fayeeku salaire. mu ne la julli gi nag nga ni ko munumaa yeewu. Allahu akbar. jàkka ji découragé wul moom di la yee rek hayya ala salaa ñëwal ci mbégte mi hayya ala al falaax ñëwal ci xéewal gi asalaatu xayrun min an nawmi de yaa ngi sàngu di nelaw waaye boo xamoon li ma xam day da nga xam ni julli moo gën nelaw. da ngaa bëgg a nelaw rek jarta yàkkamti bis boo tëddee sa bàmmeel da nga nelaw ba yëg ni nelaw moom fii la ëppee. asalaatu xayrun min an nawmi. donc yàlla du ma jug yàlla sama mbàjj mi nii ma ci duggee du ma jug di julli ji jaraloo ma ko. liggéey nag liggéey nag 4h30 su ma tardé dañ may indil problème heure bi ma war a timbraare yàlla mënumaa dagg sama nelaw yi. Allahu akbar. lan la yàlla jaral lan la yàlla jaral yow jullit bi lan la yàlla jaral yow jullit bi. nit ñi jàngatunu diine nit ñi gëstootunu seen diine jàngatunu ko jéematun koo xam parce que intéressé wu leen. am na ñoo xam ne dem nañu ba bejjaaw mënuñoo sangu ca ngaayal farata xamuñu ko. am ay magum jëmm yoo xam ne tey bu nu amoon doom xamuñu naka la ñuy tuddee doom xamuñu ko. bu imaam ñëwul dañuy toog xaar ko ba mu ñëw parce que xamuñu ko te loolu ku ne war na koo mën ba di ko defal sa bopp. am na ñoo xam ne ni ñuy ñaanalee ki faatu xamuñu ko. am na ñoo xam ne ñi ngeeg seen compte banque ay millions te am nañu seeni dëkkandoo yoo xam ne amuñu lu ñu reeree. boo demee pharmacie ci hôpital yu mag yi da nga fekk pharmacie boo xam ne ay julliti yàllaa fa rang te amuñu lu ñu jëndee seen ordonnance. réew mi da nga gis jullitu yàlla bu dugg ci pharmacie ñu bindal ko ordonnance boo xam ne 10 000 lay jar. mu dugg ci borom pharmacie bi mu leqar ci kayit bi ne ko ordonnance bi 10 000 la. nga ni ko yoruma 10 000 kon jaay ma yi nga ma mën a jaay. mu ne la yi ma la mën a jaay kat ñaar la nga ne ko ñaata la mu ne 5 000 nga ne ko jaay ma ko bu ma xaar ba amaat 5 000 doog a jënd li des. am na ñoo xam ne ci réew mi bu nu añee du ñu reer. balaa ngaa xam ni réew mi sonn nanu fan yi boo génnee ci tali bi di dox da ngay gis nit ñi ni ñuy rangee ceeb dund magum jëmm àttana toog 10 heures ci suba ba 18 heures ci ngoon di xaar ñaaru saaku ceeb yu ñu ko dimbalee. am na ñoo xam ne bu nu mënoon seen loxo jot gannaaw du nu rang mukk pour jël ceeb waaye réew mi am na ci ñu mu metti yàlla dimbali la doo dimbali kenn. am na ñoo xam ne du nu dimbali kenn. am na ñoo xam ne seen alal xalaatuñ ci dimbali ku yàlla bind. bàyyil xel ni yàlla mi la ko jox xañ ñeneen mën naa wëlbati àddunaam bi nga xëy ñàkk. te kat alxuraan am na lu mu waxoon wa tilkal ayyaamu nudaawiluha bayna naasi. yàlla nee na jour yi day wëlbatiku mën ngaa ñàkk tey suba nga am mën ngaa am tey suba nga ñàkk kon fexeel ba rafetal sa digganteeg nit ñi te jaamu yàlla ci mbindeef yi. wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allahi. yàlla nee na lu ngeen liggéey ci lu baax su ngeen ñëwee da ngeen ko fi fekk. waaye réew moo xam ne kenn du dimbali ki nga tane da ngay am alal am say mbokk doo leen faale. Sénégal ngay gis borom alal joo xam ne li mu yor ci ay mbokk mais du ci dimbali kenn. dañuy am problème mu ordonnance du leen ko jëndal. dañuy am problème mu dépense du leen faale. te tey buñ la ko tàgge woon yaay jiitu ca dëj ba di jaay seytaane ak nafiq naan da ngay jënd nag mais safewul. nit ki boo koy dimbali da nga koy dimbali ci jamono bi ma ko soxlaa mais Sénégal boo dee dund amuñu ci yow soxla
boo deewee nag ku ne di ubbi làmmiñam di réyal naan li ma xam ci moom ak fi mu jaar ak man ak dañoo nax ba dem ak nit dina dund ak yow doo ko xam. nit buy dund la soxla nga wax ay baax-baaxam dimbali ko, mais duñu ko def. dañuy bàyyi ba nga faatu ñuy bëgg a rey nit ñi. li ma xam ci moom nax nanu ba dem, àdduna yaa mën a wor, kii bu doon ku ñuy xëccoo du dem dara. bi muy dund lu ñaaw lu ne teg nañ ko ci deram. Sénégal looloo fi am. ñaar moom ku ko def baax ci réew mi, ñaar ku ca tollu baax. ku dee da nga baax far force, kuy anniversaire da nga baax far force. ñaar yi moom bu la ci kenn nax. kuy anniversaire ñi nga am ñépp lay estati, ku la gëm ak ku la gëmul. happy birthday to you borom xolu or bi, borom xolu jamaa bi. boo génnee àdduna rip la terre est soyez bienvenue xaw ma lan ak lan ak lan. kuy anniversaire baax, ku faatu baax. looloo fi am. nit ñi defatunu dara te yàlla tax. ku ciy dimbali nit boo ko manifesté wul da ngay jàpp ni defaloo ko dara. ba ci ceeb bii ñuy séddale da ngay gis ñuy film ni ko nit ñi di jëlee, wàccee ceeb bi di ko film, di ko médiatiser, di wane nit ñi ni ñu koy jëlee. gor ne yow nga di ko dimbali, di ko médiatiser. fii nag boo dee am ku ne ngay gis, boo ñàkkee dootoo gis kenn. ku fi am teraanga ñu jay-jayal la. boo ñëwee kër sëriñ si yaay njëkk a dugg. ñi la ëpp pas-pas boo leen fekkee ci bunt bi nga nekk borom teraanga yaag sëriñ bay añandoo. amaana ña ñëw rang ca rang ba duñ gis sëriñ bi. yow mi yàlla dénk alal foo dem doo rang. hôpital boo dem boo yoree malaat ñu dugal ko même bu feesee sa dara du tardé. parce que hëza zamanu xaalis waccol gu jot. xoykatu arab baa ko waxoon. nee na jamono bii nu toll jamonoy xaalis la. boo ko amul du nu la respecté. benn mag mu baax daf ma ne woon oustaz, ma ne ko mu ne ma li fekk nit amagul alal bu mu jombale boppam yónni. maanaam doo nekk mag ci kanamu kenn. li fekk amagoo alal bul jombale sa bopp ñu lay yónni. xale yu ndaw ngay gis ñuy yónni seeni moroomi baay. la ko waral mooy seen loxo jotul seen gannaaw te doyloowun li nu am. ñi ngi topp ci ginnaaw nit di yappari di ñàkkal seen bopp fayda, jaay seen ngor ndax alal. adduna lu mu gudd bu dara tax nga doyadi. lu nit mën a am yéene ko te ñaan yàlla mi ko jox la lu ko ëpp fuuf, mais sa ngor bu xasee jeex ci yow desee too dara. mais mat naa bàyyi xel. ay xale yu ndaw ngay gis ci réew mi ñuy yónni seen moroom papa yi. boo waxee ñu ne mag mu yurul gone nga, wala nga nekk mag ñu lay fenloo def la jàpp la otage di la fenloo. nga nekk seen suq, nekk seen bëkk néeg. am na xale yu ndaw yoo xam ni ñooy foloo mag ñi. te boo amee alal nag da ngay jàpp ni dara jomb la, da ngay jàpp ni loo bëgg da nga koo war a am. moo tax boo bëggee jigéen sax di ko bëgg pour takk ko mu dàq la, mën na laa feebar. buñ la rejeté mën ngaa dof. te dafa am ñoo xam ne danoo am fullaak fayda ci seen bopp, alal këfu leen parce que dara feesul seen bët. ngor nga leen di wan rek ñu ànd ak yow ci ngor. mais boo ñëwee di leen jéem a jaay alal doo leen am. am na ñoo xam ne ci ngor ngay àndeek ñoom yar ak teggin am leen. mais am na ñoo xam ne boo leen jaayee alal doo leen am. moo tax am na borom alal yoo xam ne ku leen rejeté mën na noo dof, parce que seen am moo leen jay ba nu jàpp ni kenn waru leen a rejeté. alal joo xam ni loo ko bari la juróom-ñaari mètre yi per quart, parfum misk, wëttéen, takk say tànk wàqi ba mu xóot dugal. allahu akbar. doomu aadama moo doyadi te bëgg daraja te mën a aj mbagg te jàppee boppam kudul faatu. waaye boo doon dem rob bis bu nekk di xool ku ñuy dugal ci bàmmeel daray àdduna du la saf.
loo bari la ci biir suuf nga jëm. loo bari la ci biir suuf nga jëm. ñu la ëppoon alal jaar nañu fi. am na ku ñuy wax Xaaruuna dafa amoon alal ba ay caabi magasin alalam dañu ko daan sëf ci ay giléem ndax alal ju bari. keroog ba ko yàlla jéppee suuf la ko booleel mu wan na ko inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fa bagaa alayhim wa aataynaahu min alkunuuzi ma inna mafatixahu latanuu bil usbati ulil quwa id qaala lahu qawmuhu laa tafrax inna allaha laa yuhibu alfarixin. jaru ko. bu daray àdduna tax nga bëgg a yëkkati mbagg laa tatakabbar wala tatajabbar fa innaka abdun lasta bi shay'in. nee nañu sëñ Abbas Sall mag mu tedd la woon ci magi Seydil Hadji Malick gi. sëñ Abbas Sall bu ngumba yaakaar naa ñi ko xam bari na. sëñ Abbas Sall wax nañu ni sëñ Abbas Sall ku bëggoon baat yooyu la. daf daan doxantu di ko wayantu laa tatakabbar wala tatajabbar fa innaka abdun lasta bi shay'in. waaw laa tatakabbar wala tatajabbar fa innaka abdun lasta bi shay'in. waaw bul rëy rëylu. laa tatakabbar bul rëy rëylu bul yëkkati mbagg. bul wan nit mukk ni ko maa la gën. bul wal kenn ni ko nii laa toll. te sénégalais dafa bokk ci jikkoom yëkkati mbagg. nii laa mel su ma ñëwee ñu xam ne duma seen moroom. nii laa toll. laa tatakabbar wala tatajabbar fa innaka abdun lasta bi shay'in. bëgg rëy rëylu protocole bu dul jeex. am na ñoo xam ne dem nañu ba jombale seen bopp cadre nit. ndeysaan ku nu gis di la jox cati loxo. te Cheikh Alhaji Abdul Aziz Dabakh daan na wax ni alxalqu kulluhum ayaalullah. mbindeef yépp ay mbindaafoonu sunu borom lañ. koo gis ca ñoom xoolal yàlla ci moom. mais mën a xeebaate gi ci réew mi. rëy gi ci réew mi. nga ñoo xam ne lu bari jomb nañ koo def parce que seen rëy fa àgg. te nag nit war nay def lu mu tollool mat naa bàyyi xel de. parce que bu fekkente ni bii succès daf laa dab nga bëgg a jàppe sa bopp ko am te amoo nar ngaa sonn. parce que Sénégal li fi am mooy dama koy wax souvent ñi ne ci média beeg ñi ne ci milieu beeg ñëpp bu nu dajee ma ni leen bàyyi leen nit génn télé ñaari yoon bëgg a changer dund. génn télé ñaari yoon amoo njëgu appartement bëgg ni da ngay wut appartement pour beru parce que yaa ngi jaar ci mbedd mi ñu naan diwa ngi ne nga bëgg a changer dund te sa am toll fa da ngay sonn. da ngay sonn wala yàlla dénk la alal xëy la nga daan am amatoo ko te nanguwoo ko mais chaque jour yaa ngi bëgg a wan nit ñi ni sonn ma wala aw ma problème wala crise bi jàpp ma maa ngi am la ma daan am mais doxul. am na ñoo xam ne la ñu daan am amatunu ko mais du nu nangu. am na ñoo xam ne seen liggéey doxatul mais du nu nangu. dañuy bañ lu appartement yenu dëkkoon di ca fay weer 1 million jamono soppeeku na mënatuñu ko mi rus nañu tuxu foo jaar am ay bor di am ñooy moytu di am ñoo moytuwul jaru ko. nit da ngay demee sa naturel loo amul ni awma ko loo am ni am naa ko ku la war a dimbali la. parce que nag nanu bàyyi xel ni ku yàlla dimbali rekk a fi am mais jàmbaar amu fi. ku fi tekki ci àdduna dañ laa dimbali yàllaa ko waxoon sayduna muhammad ni ko maa lay taxaw maa lay dimbali wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda alam yajidka yatiman fa aawa
wa wajadaka daalan fahada. yàllaay dimbali ku fi am yàlla la dimbali, ku fi am teraanga yàlla la dimbali. yàlla dana dimbali nit jaare ko ci nit mu dimbali la. waaw dafay am. il faut que nit di nangu li yàlla dogal. boo daan am sa am wàññeeku nangu ko, amal fierté ni ci ni yàlla ma doon jox moo ma xañ. mais am na ñoo xam ni dañuy toll ci xat-xat mais duñu ko nangu, duñu ko nangu. waaw am na ñoo xam ni duñu ko nangu, duñu nangu mukk, duñu nangu mukk ne amoon na amatul. am na ñoo xam ni duñu ko nangu. am na ñoo xam ni tey bis bu nekk ñi ngi bëgg a gëmloo nit ñi ni lañu daan am ñi ngi koy am, parce que bu fekkee da ngaa nekk defantekat ci loolu ngay bëgg a dund. te àdduna du noonu. am saxul, ñàkk saxul, wéradi saxul, wér saxul, daray àdduna saxul. lu ci ne yàlla daf koy dénkaane. mais boo dee am fexeel ba rafetoog ñëpp, boo dee ñàkk fexeel ba rafetoog ñëpp. doomu aadama du rëy, parce que nag am na ñoo xam ne seen problème duñ ko wax, parce que jàpp nañ ni bu ñu ko waxee nit ñi yab leen, te du loolu. mais am na problème bu nit di am ak soxla bu nit am, nit ñi moom moo koy fajal. mais bu ko waxul kenn du ko xam. ki nga yaakaar ci moom, parce que yaakaar nit day am. Seyduna Muhammad moo waxoon ni bu ngeen demee ba jaaxle dikkal leen, su ngeen dee wax seeni problème comme wax problème mënta ñàkk, wax leen ko borom kanam gu leer. ñu ne ko lu tax mu ne borom kanam gu leer néew na lu muy tas yaakaar. borom kanam gu leer yonent bi nee na néew na lu muy tas yaakaar. ku fi tàkk danu laa dimbali. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax sàkku na ndimbal ba tàyyi ci saxaaba yi, parce que xare am na amuñu lu nu xeexee. ku toll ni yonent bi ak pouvoir bi ko yàlla jox, amuñu lu nu xeexee. Seydina Muhammad ci boppam woo Seydina Ousmane ba mu ñëw, mu ne ko Ousmane, mu ne ko waaw, mu ne ko mbaa xam nga ni tey amuñu ngànnaay lu nu xeexee, amuñu fas, amuñu jaasi, amuñu dara. Ousmane ni ko lu ciy pexe, mu ne ko boo ci jàppul mu ñaaw. ku toll ni yonent bi di sàkku ndimbal ci saxaaba yi pour ñu dimbali ko. Ousmane ni ko danaa jël alal ji ma yàlla dénk gépp jëndee ko ay ngànnaay ngir ñu mën a xeex. keroog bi ko Ousmane defee, Seydina Muhammad julli na gee di ñaanal Seydina Ousmane ba ñu salaatu fajar. keroog la Jibril ñëw ci yonent bi ni ko yàlla nee na li ngay ñaanal Ousmane nangu na ko. nee na ginnaaw jëfi tayam ji mënatu la def lu ko yàllay toppee, àjjana la jëm bu faatoo. allahu akbar. lu ko may def te yàlla tax. mais looloo te nit ñi léegi defal nit te jëmmi yàlla tax. parce que am na ñoo xam ni lu nu la defal boo ko tuddul ñu mere la, loolu lañ ci bëgg. maa ngi fàttaliku mas nañu am benn conférence, am ku nu tuddee woon conférence ba, ñu dem ca ñëwul, mu am ñu mu yónnee, bi nuy gërëm ñu gërëm kooka. bi nu fa delluwaatee ca at ma nee na yéen kat seen conférence daaw bi dama caa sonn te tuddoo leen ma. ñu ne ko ki nga yebal tudd nañ ko, mu ne waaye tuddoo leen ma man parce que maa joxe sama alal. am na ñoo xam ne li nu bëgg mooy ku leen tudd. boo leen ñàkk tudd doo am ci ñoom dara. am na ñoo xam ne duñu dimbali muuma. mais la Seydi Jamil waxoon, Seydi Jamil bi ko président convoqué jox ko xaalis ba bari daf ko ni jaru ko, bàyyil ma doyloo sama yalwaani taalibe yi. yalwaanu taalibe yi doy na ma parce que moo ëpp barke. tey 1000 francs bi la sa soppe di may ci xol bu sedd guy, sa soppe bi la may 1000 francs ci xol bu sedd guy, nga xam ne dala koo may mayu cofeel, daf laa bëgg may la ko, moo gën a dal xel 1 million bi la état may te xamoo fu mu ko jëlee. kon nanuy dimbalante. yéen ñi yàlla dénk teraanga, dimbali leen seen mbokk yi ngeen am te amuñu dépense, amuñu lu nu dundee. dee leen dimbali seen mbokk yi, defoo leen lu ëpp dimbali seeni mbokk. mais koo xam ni sa alal kenn du ko lekk, kenn du ko jariñoo, doo dimbali kenn, sa bopp rek ak sa jabar. am na ñoo xam ne sax li ñuy defal seen jabar duñ ko defal seen yaay.
am na ñoo xam ne li ñuy defal seen jabar duñ ko defal seen yaay. am na ñoo xam ne seen néeg jabar am na salle de bain, am na climatiseur, seen néeg yaay nag amu ko. loo defalul sa yaay ci teraanga junniy teg bët waroo koo defal sa jabar. loolu baaxul, kenn du ko def. sa jabar di sangu ci salle de bain, am chauffe-eau, bu ko neexee am ndox mu tàng, bu ko neexee am ndox mu sedd, am clim. sa yaay moom bu bëggee ndox mu sedd sa jabar lay saraxu fëgg ko ñaan ko pour mu may ko. mais mat naa bàyyi xel. sangu beeg takk beeg la ko gën a gaaw daal xam nga mooy lan? seddal sa xolu yaay. moom ku la raw ci la rawee, amul sax ma dem te ñëw. gàllaaj gi dëgg mooy sa yaay di kontaan. waaw moom daal ku bëgg a raw say maas ne ca kanam, nga xam ni ku la bañ moo cay xalaat dee, moom sa xolu yaay nay sedd. yow daal amal yitte sa yaay moom nay kontaan. waxuma la sëriñ bi di kontaan de, waxuma la sëriñ bi di kontaan. li ma la wax dafa leer, sa yaay di kontaan boo bëggee am teraanga àdduna ak alaaxira. boo ko fi bàyyee keneen koo mën a bégal wàcc nga ko. yi nga dégg ko daan waaw diw may na sëriñam oto, diw may na sëriñam kër, diw may na sëriñam yóbbu na ko fii, defal na ko nangam, baax na. waaye la gën a gaaw te gën a dal xel ridallahi fi ridal walidayni. yàlla nee na xaw ma kan, mais man balaa maa kontaan sa yaay kontaan. balaa maa bég, yàlla nee na balaa maa bég ci yow sa yaay daa bég. ku toroxal sa yaay torox. bu la ci kenn nax. amul ma dem te ñëw de. ku bëgg a torox del toroxal sa yaay. ku bëgg a tedd teralal sa yaay. dara nga ci mënul. moo tax nee naa buñ la wërloowee ki gën a dëgër fit ci àdduna mooy ki xuloog yaayam. ki ngay dégg mu naan la maag sama yaay mënuñoo def, sama yaay nangam. booy wër ki gën a dëgër fit ci àdduna jàppal kooku. ñi toog weeru yàlla duñu tudd seen yaay. am na ñoo xam ne ñu ngi ci une semaine yuñ dul tudd seen yaay. allahu akbar. buñ la laajee ki gën a dëgër fit ci àdduna mooy ki toog 2 semaines du tuddanteeg yaayam. buñ la laajee ki gën a dëgër fit ci àdduna mooy ki nga xam ne yaayam daf koo ragal, daf koy yuuxu. allahu akbar. bu la yàlla naree nattu nag bu la yàlla naree nattu dëgg doo respecté sa yaay, doo ko faale. bu la yàlla naree nattu doo respecté sa yaay. moo tax am na góor ñoo xam ne loo ci gis seen nawle yépp tekki nanu ba mu des ñoom, parce que jigéen na leen jiital ñu gannaawal seen yaay. góor gu ci bëgg a torox jëlal sa jabar teg ko ci sa kaw yaay, torox gu gaaw gaa ngoog. ay góor ñu yambar ñoo xam ni ñu gisee seen jabar seen am na góor ñoo xam ni li baax ci ñoom mooy tër rendi comme xaru tabaski. parce que bu jigéen taxee nga bàyyi sa yaay. allahu akbar. jigéen taxaw di yàq sa deru yaay ngay dëggal. dëkk ak sa yaay xëy ni ko fi kupp génn yàq sa jabar parce que nee nga mënoo am intimité. mënuma am intimité parce que mère dafa bari wax, mayul xale bi jàmm te man dama bëgg intimité. da nga vie sa vie, il faut nga bàyyi ma vie sama vie. yow sa yaay sa vie bii ngay vie yaa ngi ko vie ci sa vie wu yaay. yow bu sa yaay vie wu loon doo vie. foo fekk góor gu yambare jabaram lay gën a respecté yaayam. mu tax loo ci gis sa nawle yi danañu ñëw ñii tekki ñii ami teranga fan la fekkoon ren ba déwén doo fa génn. appartement ba nga luye woon daal ba nga génnee yàgg sa jabar ba tey fa nga dëkk. mu tax jamais de la vie nga gis ci famille ñu bokk ndey ak baay ka ca gën a bëgg yaayam gën ka caa toppatoo di torox, du am. waaye amul kenn kuy teddal sa yaay di torox.
da ngay gis ñu bokk ndey ak baay ka ca gën a bëgg yaayam gën caa sonn yàgg mooy yor kër gi. maa la ko wax ci lu amul benn werante. mais am na ñoo xam ne jigéen a tax ñu abandonné seen mbokk yëpp, surtout jigéen ñi léegi ñi nga xam ne dañoo jara bàyyi kenn. téyel sa yaay, téyel sa frère, téyel say rakk, ñi ànduñoo kenn ku am ñu ànd ak yow. am na ñoo xam ne boo leen noppee jox ñu wan la gannaaw. am na ñoo xam ne am gi nga ama tax ñu ànd ak yow. bis boo ñàkkee ñu wan la gannaaw. téyel ci jigéen ñi, jamono soppeeku, seeni bëgg-bëgg bari na, te bari na ci ñoo xam ne li nu lay wax gëmuñu ko. billahi allazi la ilaha illa huwa. am na ci ñoo xam ne li nu lay wax gëmuñu ko, àggu leen fenn. nga basé wu ci ñoom kër yi xonq yi ñu lay yónnee nga naan kii damaa bëgg ak mënumaa bàyyeeg mi ngi may dugal esthétique. nit mën na lay dugal esthétique bis bu yàlla sàkk te àggoo ko fii. way bul fàtte di Seyduna Muhammad ka ko doon posone da doon jooy ci kanamam. yonent bi ki ko doon posone da doon jooy ci kanamam ni ko dama laa sopp. yonent bi ni ko loo bëgg mu ne ko dama laa bëgg a invité. Seyduna Muhammad comme moom ku ko sopp mu sopp la mu ñëw ci invitation bi. moo taxit loo ca gis keroog bi muy mariner yàpp wi poson la ko mariner. ba mu yàkkee poson la ca def. waxtu wu nekk muy posone yàpp wi. ba mu yàkkee indi yàkk bi ci kanamu Seyduna Muhammad teg ndab li naan Seyduna Muhammad bon appétit. tey nag kontaan naa ree gu sew. fekk xol ba santirul yonent bi. mais booba moom xamul ni Seyduna Muhammad yàllaa ko aaral boppam. wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul maakirin. Seyduna Muhammad yàllaa ko garanti. moo tax keroog bi nu posonee yàpp wi njol màkk tiim yàpp wi ne bismillah. ndax bu daan lekk bismillah lay njëkk a wax, bu daan toog moom lay wax. xaysu ntaha majlisun kaana al juluusu lahu lam yajlisanna bi gayri zikri lam yaqumi. Seyduna Muhammad ne bismillah, dugal loxoom yàpp wi ñu posone mis wi ko lakk ko ba mu ñor xomm. yàpp wee wax ak Seyduna Muhammad ni ko yaa rasulallah. Seyduna Muhammad ni ko labbayka, mu ni ko irfa yadayka fa inni masmumun. Allahu akbar. yëkkatil sa loxo, dañ maa posone. boo ma lekkee musiba am, dañ maa posone. mu tax dama laa bëgg gi di jooy bu ci basé wu. Seydina Xasan mi ngeen di dégg surtout Seydina Muhammad. Xasan ku ko rey? jabaram a ko rey. jabaram ji ko bëggoon di jooy guddeeg bëccëg je t'aime tu me manques beaucoup moo ko rey. wa yaktumu man aataahu summan li sinwihi muxaafasa thaarin wal karimu xamuulu. loolu kay dafa leer. kii jabaram a ko rey. kon koo mën a bëgg ci àdduna ku dul sa yaay tey ci. looy dugg ci àdduna demee ci sago. ngay bëgg jigéen ba mu taqale la koo am. amatoo xarit ndax sa jabar. amatoo àndandoo ndax sa jabar. say sœur bàyyi nga leen ndax sa jabar. bàyyi nga sa yaay ndax sa jabar. bàyyi nga sa papa ndax sa jabar. loolu doyatul kite nga kër gi léegi nag dem dëkk ji da ngaa sëyi ji ndax sa jabar. Allahu akbar. sa yaay ja wéete woon ak yow keroog ba mu la ëmbee tëdd ca lalu hôpital ba di bëgg a dem yowmal xiyaam ba mu lay nàmpal wéet na ca de. keroog bi ngay jooy hôpital mu di la raxas ba nga set booba wéet nga ci. mu lay tette booba wéet na ci torop moom doo nga fa nekkoon. bi mu lay toppatoo ngay yàq sa tubay ci kanamam booba wéet na ci. bi mu lay jàngal dox di la tette booba yaay wéet na ci.
tey bi nga demee nag ba kat-kat yi bari compte banque yi am dara kër yi rafet ci nga commencé dégg tiima manque ju nekk mënuma dund sans yow nga commencé koo dégg bébé chocolat ji commencé taw bàyyil xel ni bala kii di bëgg ñii tax ngay feewi néewuñu fi woon mat naa bàyyi xel de ñuy jël jigéen teg ko fii ku nu wax nga bàyyi ko ndax sa jabar te kenn du la wax dëgg kenn du la wax dëgg bàyyi nga ñépp ndax sa jabar ku ko tudd nga mer mu takk la buum am na góor ñoo xam ne nag tayuñu ko de ku leen mere tamit tooñ leen liggéey doxul jàmm ku nu liggéey ba jàpp la ku nu liggéey ba jàpp la da nga xam ne yemoo ak ku ñu liggéeyul moo tax di toog naan liggéey amul bu ko kenn wax neel jàppaguma rek ku ñu jàpp nga xam ne kii jàpp nan ko te jigéen ñi dañuy jël sa tur léegi yóbbu ci sëriñ mu xaatim la talsam sa tur parce que léegi dafa am lu ñuy tuddee tasxiil buñ la ko defee nit ki rek ngay gis tasxiiral ma sama jëkkër xam-xam yooyu ñun xam nañ ko bi jàng jotee dañoo jàngi moo tax namuñu tus billahi allazi la ilaha illa huwa bi jàng jotee dañoo jàngi dañoo fier ci sunu xam-xam bi nu jàng dañ cee fier mën li nuy def nag ba yëg ni mën nañ ko parce que li gis nga mbir boo ko mënee demoo ba Sénégal bari na koo gis di ko yedd boo xamoon dëgg da nga xam ni yërëm moo gën yedd na ma sama jëkkër gën a bëgg na ma topp sëf ko liggéey ko mbëggil goo xam ni du naturel sëriñ ko laal parce que dafa am jigéen ñoo xam ni seen àdduna lépp mystique la seen àdduna lépp sëriñ la boo xëyee di leen nuyu sax bu yabu nga tari ayatul kursi doog leen a nuyu mu doon baaraas sa digganteeg moom parce que seeni jëf yu ñaaw romb na foofu foo leen fekk ñi ngi sangu foo leen fekk ñi ngi sangu wunu pour lu leen musal mais xam-xam bu bon rek tàqale nit ak nit rek juyale nit ak nit rek tasse yu jàmbur rek dëddale ay nit rek sëf nit rek xañ nit liggéeyam rek mooy seen métier. bari na ku tëdd lalu hôpital ñuy samp biteel faju ko la ko def ka ko def mi ngi ni xew wi di ko xooli bët bis bu ne mu gis ko ci kër gi di yeewoo ndoog moom. nit ku tukki nekk ci jàmm ak salaamam di liggéey xañ la jàmm nga yàqal ko liggéeyam fa mu nekk te yow yaa ngi ci ndakaaru yi génnoo fi circulation beeg saxaar si génnoo fi mais ka yàlla dogal mu tukki mayoo ko jàmm bis bu ne yaa ngi yóbbu turam ci sëriñ da nga gis ku nekk Europe du mën a am jàmm fu mu toog fitam tëf ñi fii ñoo ko jàmmalul mënta am jàmm am na ku amul jàmm ca kaw ñi ko xañ jàmm ngi fii toog bis bu nekk di ko envoyé ay WhatsApp ak statut namm naa la ak nangam mat naa bàyyi xel kuy bàyyi xel sa tëraayu bàmmeel lu ci bare bari danga ko moytu waaw am na ñoo xam ne nag a anzartahum am lam tunzirhum laa yuminuun yàllaa ko waxoon Seydina Muhammad am na ñoo xam ne danoo bon parce que lu bon la ñu xam am na ñoo xam ne danoo soxor parce que lu soxor la ñu xam am na ñoo xam ne liy tàng seen xol du ci yow mais yàllaa leen bindee noonu dañuy mer ba ilaa yawmi diin am na ñu dul bëgg ni yàlla bindee am ñu dul am alal noonu la yàlla bindee am ñu dul bëgg fuññ xol bu tàng wax ju bon la ñu xam ci la ñuy dee te du tee li ngay am di nga ko am li ngay wax di nga ko wax mënuñu laa teree wax mënuñu laa teree dox koo mënta jàpp ci ay tànkam mënoo koo teree dox may ko jàmm koo mënta noppiloo may ko jàmm il faut dire la vérité bëgg leen seen yaay yi respecté leen bu leen topp jigéen ñi ba tax ngeen bàyyi ku ngeen am bu leen tàggoog seeni mbokk ndax jigéen ni nu àndeek yow tey noonu lan la mën a cokkaasee bàyyi la gis keneen àndaat ak moom
ba mel ni musuñu laa xam tey ci bari na góor goo gis muy waxtoo ko dem géej di jàkkaarloog ndox meek naan boo amee problème da ngay tux ak boo amee problème da ngay jàkkaarloog géej dara xulli bay bëgg a dee boo dofee sax dugg ca ndox ma lab te say problème dara du ko faj lu ci ne demee ca xel ndànk yonent bi daf ko waxoon ahbib habibaka hawnan bëggal ndànk ñu ne ko lu tax mu ne parce que ma asa an takuna gadan aduwaka kii nga bëgg bay rëf-rëfi ëllëg mën naa doon koo xam ne dañ ca bëgg a génn mu tala de lu ci nekk demee ci xel bëggal ndànk day tax buñ la dee bàyyi du metti waaw day am bëggal ndànk te lu ci nekk nag nga demee ci xel di waxtaan di diisoo waaw di waxtaan di diisoo lu ca nekk rek laaj ca xalaat bañ a demee sa xelu bopp koo tane dimbali ko di saraxe nag dee leen saraxe nit bu la yàlla dimbalee nga am teraanga del saraxe sarax dafa am solo parce que dana dàq lu bon lu naroon a ñëw te ak seegul dee leen saraxe di leen toog ba mu yàgg ci ñi ko man nga saraxe sarax bu am solo jënd ay togg yóbbu ci daara yi xale yu ndaw yi jàng alquran te amagunu bàkkaar di la ñaanal yàlla lu am solo la looy duggee ca ñaan di ñaan tey ñaanlu di ñaan tey ñaanlu te lépp nag tegu ci alquran bul def kenn lu bon bul liggéey nit mais aaral sa bopp ci ñaanlu ci alquran parce que alquran yàllaa ko wàccee wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin mais alquran dafa ñëw pour saafara ñu pour fajal ñu suñuy jàngoro di ñaanlu tey ñaan te lépp tegu ci alquran te nga bañ a def nit lu bon te nga laabal sa xol premier lii dimbali nit mooy laabal sa xol loo mën a sangoo te sa xol bi bon doo dem loo mën a takk te sa xol bi bon doo dem loo mën a sàkku ci àdduna te sa xol bi bon doo dem fokk nga laabal sa xol boo ko defee rek yàlla ubbi la ci lépp waaw bari na ku ñuy fexeel la tax nga mucc rek mooy sa xol bu rafet te fiir nag ci sa bopp tey moytu jamono bu soppi ko da ngay soppi ko ànd ak moom nit dafa naqaree xam ki nga gën a wóolu gën koo yaakaar moo lay wor teeyal te ànd ak xel mu dal te teey ci lépp looy dugg jël sa bopp jox ko yàlla fatt say nopp ci lu bon teey ànd ak sa xel di teral say kilifa koo yaakaar dimbali ko ci sa alal di dimbali daaray alquran yi ne ci réew mi xale yi fi nekk nga leen di dimbali jékki-jékki jënd ay saaku ceeb yóbbu ca daara ja jékki-jékki dem sa boulangerie ba jënd say saaku ceeb yóbbu ca daara ja xale yi amagunu bàkkaar ñu lekk ko seen xol sedd ñu ñaanal la yàlla ku mën a tee ñaan gi nangu loolu moo gën jël 200 000 yóbbu ci sëriñ bi mu jël ay béjjënam ak ay saafaraam yu xasaw di la jox ngay sangoo di lor nit ñi jaru ko tàllal ko loxo rek moom yàlla bu ko defee lépp loo ñaan rek bu sa xol sellee yàlla jox la ko yàlla na nu yàlla defal tawfiix ci darajay sayyidina Muhammad kontaan nanu bu ñu dee waxtaan ak yéen du ñu yëg coono li ko waral mooy seen cofeel ci ñun moom la ñu xam maa ngi ñaanal ñëpp yàlla na ñëpp am jàmm ñi nekk bitim réew bëgg këyit te amagunu ko yàlla na leen ko yàlla may ña fa nekk te amuñu liggéey yàlla na leen ko yàlla may ñi nekk fii te amuñu liggéey yàlla na leen ko yàlla may ñi amagul soxna yàlla na leen ko yàlla may ñi amagul borom kër yàlla na leen ko yàlla may ñi nekk ci ay problème seen digganteeg seeni jëkkër yàlla na leen yàlla jubóole te nag ñi ne ci sëy yi nañuy muñ jigéen ñi nañuy muñ góor ñi nañuy yërëm jigéen ñi yàlla na yàlla defal ñëpp tawfiix maa ngi ñaanal ñëpp nag suñu soppee yeeg ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm maa ngi ñaanal ku ñuy wax soxna Ramatulaay ak benn xaritam bu mu nekkal ñoom ñaar ñu yorandoo salon ca New York Amérique yàlla dafa dogal ci sama waxtaan wi passé bi nu déggee ni maa ngi lijjanti pour jënd oto ndax sama oto dafa yàqu lanu yónnee lu am solo ne ma oustaz ñoo ko participer ci oto bi nag matagul boobu ba léegi nag maa ngi ci kon nag
maa ngi leen di ñaanal ndax ñoom moom seen participation ñëw na. sëñ Mansour borom daara ji moo daan wax ni bu la nit defalee teraanga ngay guuxi lex di wax ni dama koo yeyoo nee na kuy wër baadoo la na la jàpp te man laa yashkuri naasa laa yashkurillah ku dul sant nit doo sant yàlla. ku dul sant nit doo sant yàlla te bu la nit defalee teraanga da nga koy wax kon yàlla na yàlla yokk seen teraanga ñoom ñëpp ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sama oto bi nag matagul yónnee leen gaaw ñu lijjanti oto bi mu mat wax naa leen ko yàlla na yàlla nangu suñu guddi àjjuma defal ñëpp tawfiix. am na ñu may laaj sama numéro WhatsApp bañu ma koo joxe li ma ciy bañ mooy comme damay bari ay message plus de 400 messages dama koy amandoo te sénégalais dafa am habitude bu la messager léegi nga tontu ko léegi boo ko tontuwul mu ne oustaz bi amul yitte wala oustaz bi yëgul kenn loolu laa ciy bañ waaye danaa joxe sama numéro WhatsApp pour en cas ku ma message wala nga woo ma jotoo ma nga bañ cee mer xam ni saa yu ma gisee message bi incha allahu rabbi danaa la tontu bu ko defee loolu day jaadu nga wax ko nit ñi ndax nit mën na laa message léegi gisagoo ko parce que man bu ma amee temps ba yeewu toog incha allahu rabbi ci laay jël sama temps di tontu audio yi ci suuf laay tàmbalee nag jëm ca kaw 400 messages nag boo bëggee jël sa temps di ko tontu mën ngaa bañ a gaaw a gis yenn yi wala boog mën ngaa tontu wala nit yónnee la audio sax nga liir ko fàtte koo tontu yooyu yëpp dafay am bu ko defee ñu xamee ko noonu yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm. sama numéro WhatsApp nag ku ko bëgg da ngay def 0039 ndax numéro bi maa ngi ko ubbee woon Italie bi ma demee Italie fa laa ubbee woon WhatsApp 0039 328 34 19 048 bu ko defee mi ngi noonu 0039 328 34 19 048 0039 328 34 19 048 xam naa buñ ko mënee bind ci commentaire yi dana am ñoo xam ne danañ ko mën a jot. maa ngi ñaanal ñëpp jàmm yal na yàlla nangu lépp lu nu ko jaamu ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla may leen wér may leen gudd fan may ko ñëpp di am jàmm na ñëpp am jàmm ci darajay Seydina Muhammad na ñëpp wér ci darajay yonent bi na ñëpp am teraanga yàlla na ñëpp am teraanga waaw yàlla ngeen bokk ci milliardaire Seydina Muhammad yi képp koo xam ne daal boo amee alal sa alal da nga ca tabax jàkk mbaa da nga ca dimbali daaray alquran yeeg xale yu ndaw yiy jàng alquran yàlla nga bokk ci milliardaire Seydina Muhammad yi maa ngi koy ñaanal ñëpp. kon nag xam naa ba alxemes bii di ñëw incha allahu taala yal na yàlla defal ñëpp jàmm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.